gëm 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 nañu ànd ak ngëm nañu ànd ak ngëm gëm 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 ba àgg fa ñu jëm jëm tartaru life bu tax nga braay sa goon gëmal li nga doon sóoral say noon xol ci say doom fexe dundee sa ñàkk bum la ñànkiloo ëllëg di nga dooni mag gëm gëm ba àgg fa ñu jëm gëm gëm tax ñu soppi sunu life jàpp bañ a bàyyi gëm ni bés dina baaxi gëm li ñu gëm topp yoon bi di dem gëm gëm tax tey ñuy dundu leneen gëm gëm tax duñu fàttee fi ñu jaar li des ci sunu life ñun duñu toog di xaar gëm li ñu gëm dem dóori waar xool ci sunuy noon def li ñu war esquive yenn yoon yi xoolaat fi ñuy jaar gëm gëm tax duñu rëccu li ñu weesu aduna dañoo nandal li ñu weesu dañoo jàngal life jàngalaat la dunya xalaat la li ñu xoolaat la nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp life jàngalaat la dunya xalaat la li ñu xoolaat la nit ku ne ni ngay dundee sa biir dund yow ngëm-ngëm tax moo jubale makatu kolobaan takkale sama balu yére toog di ko jaay ngëm-ngëm tax ma bàyyi kepp maan amul lu may def ma dooni maquette maan ngëm-ngëm tax ma mokkal sama métier liggéey fa soxna na fi maa ngi lay ziar. ah Pape na nga nekk. naka suba si. suba saa ne. dama laa fekk ngay julli di ñaan looy ñaan. dama doon ñaan lépp lu nekk ci sama yaram bi yàlla dina ma ko bam set ak yow mi nga xam ne ni yow yaa tax ma mën a jóg taxaw di julli ma di la ñaanal di la dénk sëñ Abdou Karim Mbàkke ak sëñ Fall Mbàkke ak sëñ Saale Mbàkke ak sëñ Mutaxa Mbàkke. ndax mën nga maa wax bi nga dalee tëdd ci suuf ak léegi ñaata at la. bi ma dalee ci suuf comme ça tëdd ma ci la. bi nga gëjee tëdd ci suuf ndax mën nga maa wax ñaata jamono la. bi ma gëjee tëdd ci la yàgg na lan xanaa bi ma duggee bi sama borom kër ba tey tëdd ma ci la. tëddoo ci lal mu yàgg lool. mu yàgg lool suuf rek laa doon tëdd. lan moo sa muñ gi nga muñal sa borom kër ba mënu laa woon ginnaaw loolu lan la. ah dama ko muñal rek ndax ni ma ko joxee moom. sa ànd ak moom lan moo la ci gën a neex. sama ànd ak moom Baay Faal la bañalu ma daal damay bale damay raxasal damay toggal damay fóotal loolu moo tax bañalu ma ko daal. Baye Pambay dégg nga ko foofu la ñuy tegandi sunu baaraam andil nañ ko moom soxna Nafi teraanga yàlla ji ñu ko indil nag lan la war a doon moom soxna Nafi dégg ngeen ko nee na bi mu àndeek borom këram ba léegi xanaa musul tëdd ci lal. maa ngi souhaité bonne et heureuse année 2024 di ko souhaité képp koo xamante ni sénégalais nga ak foo mënti nekk lii lépp yéen la taxawaay bii nga xamante ni taxawu ngeen ko Nafi taxawu ko borom këram lépp yéen la ñu xool tey lan la Pape Niang social ànd ak bonne volonté yi andil ki nga xamante ni moom moo di Nafi tey ñu muccal Nafi ci tëraayu suuf bis buñ la jëlee ci suuf jëlee la ci tëraayu suuf keroog lan ngay yëg. keroog dinaa yëg alhamdulilahi rabbil alamin. aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde gore
golle bonde en dam boni ndaretuna futti fuyni waaw ñu siyaar bu baax a baax. yaa ngi am jàmm baax. maa am jàmm bu baax a baax. kaay xool teraanga yàlla ji nga xamante ni moom la leen yàlla teralee dañ laa defal lii ñu def du ñun waaye yaa ko moom exil nga xool. arrière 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 waaw baax na li nga xamante ni lal la ak coiffeuse am ak matelas dañoo bëgg bis ni ki tey soxna na fi dootul tëdd ci suuf tey loolu lañ bëgg li ma bëgg nga wax ko rek mooy alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin Pape yaa sa groupe bi yëpp maa ngi leen di sant mënuma leen a fay yàlla ak suñ Fall Mbàkke rek laa leen di bàyyee ndax ba ma tëddee ba tey gisuma kenn ku ma jàppale gisuma kenn ku ma dimbale nga ñëw fekk ma fii yaa kii bi nga ñëwee fii nga ne ma man de li ma jaaxal way lii metti na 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 moo ma jaaxal ay bi mi bi daa tëdd ma ko ay bi mi bi daa tëdd ma ko wooy ay bi mi bi daa tëdd ma ko wooy grande dame bu ñu monté lal bi ba pare ci lañ koy jox kàddu nañu dugal lal bi bëgg naa koñ bi ba mu daj ku la koo fi dàqul lal du la fi dàq lal incha allah rabbul alamin na bagage yi dugg maa ngi ànd ak assistance sociale maa ngi ànd ak sama gars yi waa cas urgence sur le terrain ñoom Baye Ahmed Sougou ñoom Baye Wuri Ba ñoom Baye ki nga xamante ni mooy Baye Mbay Kanji wax dëgg yàlla Baye Sawru namm naa ko lool wax dëgg yàlla Dakar Mbour sori na waaye xool day gisee wax dëgg yàlla noonu lay jaajëfalee ak a jaaraamaal képp koo xamante ni daal macha allah mu ngi ñuy bàyyi xel Baye Pape Baye sama cadreur. aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare e way ni pam ña ko mu jaral nanga taccu moma ko jaral e way pam ña neexulenam e way pam ña neexulenam e way ko sa yaay manon yaayam doom jaya ko man e way ko sa bay manon bayam doom jaya ko man pap jiitu na leen sani karawaas gi daan leen jëlu bu ñu dootul mi bakku woo damu woo yaa yewen gore li la yàlla jox nga jox ko ñi la yaakaar deseeg sangor e waay yow ko fi gënul ma bëgg sa jikko dama doon wër ku baaxe waajange ko fi gënul ma pam ña dama doon wër ku baaxe e waay ne pam ña papa mu neex ma kenn du ma tere e waay doom bu juddoo sant ñang ñaanal mu dund e ne dina am jom dina faj gàcce bay bala nuru e waay ñetti samba yi ci réew mi dara dalu la ci do samba allar samba taxawalu samba boy kuy wet ku njowaan danga
yaakaara feexlu ba fajar ku sa reeri bay doy. ku muñ yaay mujjee ki nga xamante ni moom moo di Dame Ngom sëñ Dame nekk koo xamante ni amaana depuis bi ñu nekkee di def vidéo yeeg léegi xamuñu woon dëgg-dëgg kan mooy Dame Ngom waaye Dame nekk koo xamante ni li mu daj ci soxnaam si nga xamante ni moom moo di Nafi njëkkeewu ko ci moom ci kan la ko njëkkee way juróom bu góor bi nga xamante ni dafa naaxoon nekk ci diggante fii ak daara dem ba way juróom ñàkk bakkanam ci àll bi bëgg gum bëgg way juróom tax muy wër baayam ba fekk ko mu daal di génn àdduna mu daal di dem fii ci préfet bu Touba wax leen ko ba ñu jox ko li nga xamante ni mooy autorisation pour ñu denc góor gi bu dul woon ak doomam jile kon góor googu noonu ci àll bi du ñu xam sax fan la bàmmeelam féete waaye Dame yamul ci loolu waaye taxawu na ki nga xamante ni mooy way juróom bu jigéen Dame nee na musuma fanaan te gisuma sama yaay musuma ñemee fanaan àll te ñëwuma ba ci sama way jur mu dégg sama kàddu xam ne yegsi naa kooku nag li mu defal yaayam képp koo xamante ni bëgg nga sa yaay loo defalul Dame rek dama jàpp ne amuloo ko kër gii laa bëgg kër gii nga xamante ni mooy kër sëñ Dame yéene bi ma am bëgg ko bonne volonté yëpp jàpp ci mooy dama bëgg kër gi amul miir kër gi pentiruñu ko kër gi amul wanak ana bonne volonté yi ana jaamukatu yàlla yi ana sàkkukatu ngërmande yàlla yi yéen a ngi taxawu Nafi ak borom këram ci wàllu paj mi ba gis ngeen Nafi tey dañoo ñëw fekk ko muy julli leer na leen ni ñaanal na képp koo xamante ni teg nga ko loxo ba tax tey jii mu toog ba mën a sant yàlla bay julli ba tey dañuy continuer taxawu ko ci wàllu faj mi rendez-vous ba ñu am fële ci hôpital Fann incha allah le 8 janvier lay doon ba tey ñu dem ci wàllu olof gi ki nga xamante ni mooy Cheikh jinne social def fi lu am solo bi ma ñëwaatee ci dëkk bi damaa yéemu ndax ñi mu fajoon ñëpp maa ngi doon xaar sama retour waaye bi ma yegsee ñëpp xamal nañ ma ni ma amul kenn koo xamante ni Cheikh faj na ko ñu gisaat ci moom benn effet secondaire loolu nag mbiri yàlla la te mbiri yàlla wax dëgg yàlla rek a ko am ñu koy ñaanal moom Cheikh yàlla na yàlla yàggal taxawaayam dinañ dem ba këram seeti ko xool Cheikh taxawaayam ak dundam ak ay mbokkam ginnaaw si loolu tëraayu Nafi ci suuf ak feebar bi mu yor nañu déglu Nafi fa mu tëdd ci lalam nañu déglu Nafi keroog ba ma borom këram di woo nañu déglu Nafi kàddu ya nga xamante ni ku sa xol tooy ba nga yëkkati sa ñaq teg ko ci sama loxo kàddu yi moo la jooyloo nañu déglu Nafi ak borom këram. grand lan ngay jóg. waaw sama xol moo sori waaw. sama xel. lu tax nangu woo ko woon. àddina jaralu ma ko. lu tax takkoo beneen soxna. du ma ko xalaat. moom lan la lebal ci ngor. ay mbokkam ñoo ma ko lebal. ñoo ko yëkkati woon jox ma ko. sama nijaay ñaan ko jox ma gura sax jënduma ko. bi nga xam ne maanaam du dëgg maanaam samay dëggandoo ñu may dégg jéppiwuñu dama bëgg nga boole leen ci sax ba ñu jox la maanaam confirmation boo xam ne da nga xam ne kii li ko dal mbiru yàlla la rek. tey boo dundee ba fitna bi tàggali ko ak moom. buur laa koy def du ma ko def jaam ndax moo ko tabax mënuma ko toj fàtte ko muñ ko dëddu ko ndax jëmmam ji jaral na ma lu nekk àddina ak lu si biiram bu ma ko amoon jaral na ma ko. na si lan ngay wax ñu lay seetaan loo ñuy woon a wax sa borom kër. moo baax. aduna koy funti foyde gore jam fo heewi e dow golle bonde en ɗam boni daretuna funti fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe ndeysaan yéegal ci lal bi nga xamante ni yàllaa la ko terale li nga muñal sa borom kër gii ba tax mënu laa woon ginnaaw benn yoon moo tax yàlla jële la tey ci suuf tëraayu suuf yóbbu la ci kaw sëñ Dame eggal
nga toog ndeysaan li ma bëgg njëkk a dégg rek ci seen i kàddu li ma bëgg njëkk a dégg ci seen i kàddu mooy kenn ku ci nekk mu sant yàlla boroom wax alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Dame. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin. soxna na fi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin. Njam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni ndaretuna fuɗɗi fuyni gëm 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 nañu ànd ak ngëm nañu ànd ak ngëm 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 ba àgg fa ñu jëm jëm tartaru life bu tax nga braay sa goon gëmal li nga doon sóoral say noon xol ci say doom fexe dundee sa ñàkk bum la ñànkiloo ëllëg di nga dooni mag gëm gëm ba àgg fa ñu jëm gëm gëm tax ñu soppi sunu life jàpp bañ a bàyyi gëm ni bés dina baaxi gëm li ñu gëm topp yoon bi di dem gëm gëm tax tey ñuy dund leneen. ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. mbaa yaa ngi am tawfeex. maa ngi am tawfeex bu baax a baax. ginnaaw teraanga ju tedd ji nga xamante ni bonne volonté yi nga xamante ni ñooy topp Pape Niang social moo xam ci Facebook bi la TikTok bi YouTube bi ba ci suma statut WhatsApp wax dëgg yàlla ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi partager vidéo yi bokk nañ ci ñi nga xamante ni tey liggéey bi fu mu yegg rek ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo ko fa yeggalee tey ñu ñëw ci 31 décembre bi ñëw ngir wax la di la jaajëfal te it jëlee la ci tëraayu suuf wax dëgg yàlla ngir bis ni ki tey Nafi waratul di tëdd ci suuf ndax yore tawat ba noppi di tëdd ci suuf lu ko gën a metti amul. balaa ñuy ñëw ci loolu yëpp mbégte gi fu mu toll. ah mbégte gi moom ginnaaw yàlla su ma jullee ci yàlla julli ci Muhammad sant Serigne Touba ak sama ñaari waajur yi ah mbégte gi moom amul kemo waaw Nafi mi maam dafa bokk ci sama genn wàll waaw ndax lépp daal mënu ma ko wax daal waaw daal lépp luy wér gi yaramam moom ak lu mu ti doon man moo ma ko gënal waaw na am wér gi yaramam rek su amee wér gi yaramam moom ñàkkatuma dara mbégte bi nag amul fu mu yem yow nag moom ah maa ngi lay sant yow ak sa gars yi nii nga àndal nii maa ngi di sant di leen ñaanal yàlla mi am pay yàlla na leen fay yéen a xam li nekk seen xol yàlla na leen ko defal waaw te Nafi mi yàlla dogal mu am wér gi yaram waaw ba lii ko dal mu taxali ko moom waaw ndax sonal na ko ñëwanti naa ko te bëgg naa ko te su ma sañoon daal lii ne ci moom mu denc ci moom ba set beeg ci kàttan ak yàlla mu dellu si sago waaw. mu nekk loo xamante ni lu am solo la balaa ñuy ñëw ci sa diggante ak Nafi ndax kóllëre gu mel ni moom li ko suuxat du neen. li ko suuxat ngor dëgg la te ñàkkul ngeen partagé ko yéen ñaar ba tax tey jii ngeen ànd ci yërmande googu ba yegg si fii ba yàlla dénk leen ay tout tànk dégg naa ci for naa ci weewu bëy ñu xamal ma ni ma sëñ Dame lii muy daj ci Nafi njëkkeewu ko ci Nafi ci waajuram bu góor ndax mën nga maa dikkalaat mbir yi nga xamante ni jot naa xew ci sa waajur bu góor ak fan nga féete woon sa waajur bu góor sëñ Dame. sama waajur bu góor gannaaw yàlla su ma dëkkee Ndindi moo tax ndax bu ma nekkee si àll bi di dox ah fu ma dem yàlla suñu borom dogal li ma war a am maa ngi ko doon am fi ma nekkoon waaye bi ma demee ba xam ne ñoom toxu si nañ fii te ñu ngi dugg mag ma ne lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi ñëw pinu fi ñoom bi ma ñëwee laa toog installé wu nekk fii ci seen wet saa buñ soxlaa yónnee ma lu ñu soxla ma taxaw ci waaw léegi ma nekk ak ñoom ba yàlla suñu borom muy dogal mu am tawatu naax feebaru xel di dox di dem fu mu mën a nekkit képp ku fa demit du nangoo ñëw man maa ñëw ndaxtaan ko ba ànd ak moom indi ko si kër gi ñuy dund lool ba benn bés ma xëy dem màggal Mbàkke Kajoor bu ma xëyee dem màggal Mbàkke Kajoor yendu fa fanaan fa
daal di xëy bi ma ndekkee ne leen man kat damay ñibbi ndax démb laa jóge woon kër ga bi ma ñëwee ñu ne ma démb la fi jógee dem ma topp ko bi ma ko toppee bi ma jógee fii ma dem Touba Bogo ñu ne ma jaar na fi ma dem Samfal ñu ne ma jaar na fi bi ma dëppee ma ñëw Touba Soro ñëw yendu Darma ba ngoon ma dem Mbacke Jolof noonu laa ko toppee ba Linguère diggante Linguère ak Daara foofu laa ko fekk ci àll bi yàlla moom ko foofu mu tëdd ci diggu àll bi waaw bi may demit bi ma jaaree Daara jaar naa ci rajo bi rajo Ferlo def samay annoncé communication alpulaar séeréer. mais lan moo tax yow sëñ Dame bëri na ñoo xamante ni am nañ mbokk am nañ ñoo xam ne am nañ papa yu am wéri di xel am na ñoo xamante ni am nañ ay soxna yu am wéri di xel am na ñu bëri ñoo xamante ni am nañ ay mbokk yu am wéri di xel waaye bu ñu génnee kër gi rek dañ leen di bàyyi dootuñu leen bëgg gis lan moo tax sa waajur am wéri di xel nga topp ko. damaa xam ne aw ma lenn lu ma koy fayee yóbbu na ma Daara ma jógee ci Daara ji yor nañu yor bi mu war a yor. ci doomam yi képp ku mën ci doon lu mu seex ak yow ci wàllu waajur ak doom yor na la ko taxaw na la ko yàlla suñu borom dogal nag man mu doon sama xarit waaw moo tax bi ma xamee ne mi ngi fii mi ngi ma fekk Tamba laa jóge boobu sama ñaareel doom bi juddu at boobu boo ko xoolee fi nekk nii mat naa nekk borom kër ma jóge Tamba ñëw bi ma ñëwee toog fi moom ba yàgg ma ne ko papa lii doxut xaaral ma dem nawetaane ndax comme que daa mel ni su ma nawetaane lu ma am bu ma ñëwee ñu jéem ci defar kër gi jéem a góorgóorlu bi ma demee nawetaane nawet ba jubut ma ñëw bi ma ñëwee ma demaat Kayaar nekk géej bi ma nekkee géej di jaabante di ñëw bi ma amee jën ñëw jox ko mu dem kër Ibra Yaasin jaay su jaayee pour bëggoon naa mu nekk ci benn liggéey boo xam ne nii maanaam dina ànd ak xelam. dina tax xel mi di ci daj. waaw dina tax xel mi di ci daj. waaye ñu dem ba yàgg rek mu sànni loolu yëpp. bu xëyee jël ay bagages am dem ba fu ko neex mu toog fa. man su ma ñëwee ndaxtaan ko. ne ko sa sëriñ bii moo lay seet Sëñ Mbay Mbàkke moom rek la gëmoon. ne ko Sëñ Mbay Mbàkke moo la woo ñëwoon dem mu daan ne kon kay ñëwoon dem. léegi bu ñu àndee ñëw ma naxal ko mu lekk bu paree toog ba heure bu ko neex mu dem. li may wax ni samay dëkkandoo ñu ngi may dégg fekke nañ. nga xamante ni dem nga ci àll bi wër ko ba ñëw fekk sa waajur tëdd génn àdduna nan nga ko dundee. bi ma ñëwee fekk ko mu tëdd dama ko yëngal yëkkati cër bu ma yëkkati mu basculer may jooy daanu ci kawam ñu ñëw wër ma waa tund woowu ñëpp ñëw wër ma biñ ma wëree ma ne leen bàyyi leen ko ma woo commandant bi ma woo commandant Cissé mi ngi nekkoon Daara Jolof ak benn médecin bu ñuy wax Alaaji Diop bi ma leen woowee léegi Cissé ne ma naa ko indi ma indi ko si brigade bi ma ñëwee ba si brigade bi ñu ànd dem ci hôpital bi ñu autopsie ko wan naa la papier certificat de décès bi waaw léegi bi ma defalee certificat de décès bi boole ma ak moom ma jël ko bi ma ñëwee ma xam ne bu ma jaaree ci kër gi yox yi day bare ak yooyu ma jaaree noonu yóbbu ko morgue ba bi ma demee morgue ba foofu la ñu dajee ñun ñëpp ñi ko war a taxaw ñu taxaw ko toog une semaine fii defal ko sarax su baax ñu daje ñaanal ko ñun ñëpp. ndax jamono bi nga ko fekkee mu génn àdduna ndax xamoo lan moo sabab génn àdduna gi wala dafa génn àdduna naturel. waaw génn àdduna gi moom dafa sonn xam naa ne dafa sonn doon mag te yàgg na ci àll bi te man yëf yi damaa bett sax waaye su ma bettul woon du am ndax man bis bu ne dama daan toog ci wetam fu mu dem ma jëli ko fu mu mën a nekk ma jëli ko bu dee guddi la bu dee bëccëg doxe naa fi ba tay dem Sampal te suñ digganteeg Sampal fi nekk ëpp na 70 kilomètres. ndeysaan dégg nga ko li nga xamante ni moom la sëñ Dame daj ci waajuram bu góor fayam ci moom du woon fekk ko mu génn àdduna mu jël ko dem jébbal ko boroomam ginnaaw sa waajur boobu yal na yàlla gërëm ak delloom te xare ko àjjanay firdawsi ma bëgg a xam sa waajur bu jigéen tolluwaayam ci yow lan la woon. yée kooku sama waajur bu jigéen moom fii lañ nekkoon bi nekkee fii bu ma xëyee bala maa dem fenn damay dem tàllal ko samay loxo ne ko yaay ñaanal ma maa ngi dem su ma wàccee dinaa ko defal jëndal lu mu bëgg lépp naa ko jëndal fruit dinaa ko lakkal yàpp bu ma ñëwee nekk ba xale yi dem ma ñëw jox ko ma ko joxee après ne ko ñaanal ma su tilimee may jël ko yóbbu ci wanag bi sang ko ba mu set woo jigéen mu sansel ko sër ma lalal ko dara ne ko ñaanal ma maa ngi dem
daa doonoon moom it sama moo gënoon doon sama xarit moom sama. dégg naa dafa amoon tawat boo xamante ni moo téye woon cër yi ndax mën nga ñoo dikkal ci sa dund ak moom nekkin bi lan la woon. tawat boobu moom dama daan luy fii oto dem ba gannaaw Thiès waaw maa ngi ko daan yóbbu si dëkk buñ daan wax Aneen góor guñ daan wax Ablaye Tine moo nekk foofu dama daan dem foofu ak feneen ak feneen ak feneen ordonnance bi am na garab yu mu daan naan yoo xam ne saa bu jeexee damay volontaire dem jënd ko te boobu sama liggéey taxaw na sama àdduna métti na trop waaye nu ma mën a def rek damaa toog ci wetam waaw soxlaw ma tukki soxlaw ma dem fenn parce que xam naa ne su ma tukkee day gën a métti ndax sama papa noonu bi mu génnee àddina su ma fi nekkul woon tey rab dina ko lekk wala mu dem foo xam ne nii kenn du xam fu ñu koy gis di ko siyaare waaye nag loolu yëpp ma toog rek jaayante xam ne am bi du dara ndax ñoom mënuñu am seen fay waajur képp ku munti doon jàppal sa waajur fonkal sa waajur soo amee soo amul dëmbalil sa waajur bu soxlaa taxaw ci loo am jox ko lu mu am bàyyee ko man loolu mooy sama dund ak samay waajur ba mu noppee leen a gis waaye fu ma toll it maa ngi leen di ñaanal fii ma toll it menn man maa la mën a yóbbu ba si seen barab yi ma ne la mi ngi nii waaye ñeneen ñi ci des ñëpp fàtte nañ sax fu ñu tëdd wala fu ñu nekk waaye man duma ko mës a fàtte. moo ko mës a fàtte te du ko mës a fàtte te ñoom it fàtte wuñu ko ak fu ñu mënti nekk xam nañ ni seen doom ji ma ngi leen di taxawaay bi am solo ñu ñëw nag ci ki ñi nga xamante ni mooy couple bi nga xamante ni sa digganteeg Nafi fan la tàmbale. sama digganteeg Nafi moom maanaam dafa am keneen ku ma doon sëyal bi ñuy sëy ñu dem ba yàgg ñu ne ko kii daal daf lay tardeel gannaaw mënul ñëw nekk ak yow seen kër danga koy ñaan baat ma ne ko bisimilah waaye man de su ma sañoon dañuy ànd dem samay waajur bu ñu demee ñu toog foofu lu ñu am ñu bokk nekk foofu ci suñuy waajur dégg nga mu ñëw màggal ma ne ko ñëwoon dem suñu kër bu ñu demee nu nekk foofu sama papa sama yaay ay mbokkam yi dévier ko yóbbu ko si beneen secteur bi yóbbu ko si beneen kër dalal ko fa mu màggale fa ba màggal gi jeex mu takk bagage am ñibbiwaat Ndakaaru ma gis sama bopp léegi ne ko comme que soxna si yow nii ngay doxalee de man de su ma sañoon doon di doxalee daal di toog sama kër dematuma fa wootuma ko téléphone seetiwuma ko ma toog fii samay waajur nekk ci samay waajur nekk ak samay waajur ba gisatuma leen waaye moom it bi mu toogee ba yàgg mu ànd ak i waajur ak i délégation ñëw ne damay ñaan baat ma ne ko bisimilaay sama waajur ne ma may ko baat mu dem ba mu demee ma nekk fi samay waajur nekk naa fi fukki at célibataire bi ma célibataire fukki at gis na fi mi may xëy di dem marché Ocass bu ma demee day dem table yàpp di taqale ba am lu ma dépensé wu daw ñibbisi ci kër gi bu ma ñëwee daal di ciy berndeel mère bi sama yaay berndeel sama papa dégg nga sama papa ba ni muy génn àddina yére bi mu mujjee sol man mi maa sumi sama yére ma jox ko mu sol ko koro bi ma koy topp moom laa ñëw fekk ko mu tëdd sol ko mu ne alhamdulilahi rabbil alamin waaye lii nag du woon sama yéene li doon sama yéene mu toog fi ba fekk lépp waaw ba lépp fekk ko fi waaw Nafi mii bi ma nekkee marché muy ñëw moom it ñu koy yónni muy ñëw di liggéeyal ay waajuram di ñëwee di jaay foofu di jaayantu seen jaay yooyu ma toog foofu man mi sama taabalu mag foofu laay nekk ba bu may wàcc benn jour bàjjanam ñëw na ma Nafi mii de mat naa dem kër soo ko bëggee mën naa koo dox te mën naa la ko may te yow it war ngaa yor sab nawle ma ne ko Nafi duma ko bañ ndax Nafi baayam ki jur baayam ak sama baay ñu ñoo bokk benn baay muy sama deret duma ko bañ te duma ko buñ ma ko mayee dinaa ko yóbbu sama kër dinaa ko yor ñu may ma ko ma indi ko fii suñu diggante doon diggante bu tar. lan mooy li nga xamante ni dund ngeen ko ci loo xamante ni ba àdduna di tukki doo ko mës a fàtte loolu lan. xanaa feebaram bi waaw feebaram bi feebar bu ne feebar na ko ci sama loxo daana dem réer ma dama koy wër am na màggal goo xam ne dama réer ndax boobu feebar bi daf ko sonaloon mu dem moom it naax topp àll bi ma dem gendarmerie expliqué leen ko dem commissariat jànnatu expliqué leen ko
ne leen fu ngeen ko gis jàppal leen ma ko parce que màggal gi mbooloo mi bari na te fi ñu toll nii dëkk bi débordé na. bi ma koy wër ba dugg kër sëñ Saliou bi may taxaw ci ron xëy ga si la sama téléphone sonné ma laaj ma yëg ma raccroché ñu ne ma gis nañ ko gendarmerie gaz Dakar jàpp nañ ko mi ngi foofu. bi ma ñëwee fekk ko foofu laa ko fi lañ ko jëlee yóbbu ko seen mbokk yi nekk guy sew. bi muy ñëwee guy sew ma jël ko foofu jël taxi yóbbu ko ci papaam ne ko Nafi mii kat jaaxal na ma ndax mi ngi nii di dem te réer na ma te màggal gi débordé na damaa bëggoon suñ màggalee ba pare bu ma xëyee yóbbu ko ci yaayam. ñu màggal ba pare mu xëy jël oto ànd ak moom yóbbu ko ci yaayam bu ma demee ci yaayam ma ne yaayam Nafi mii teel ma ko su ko defee léegi man ma dem di liggéey lu ma am yónnee la ko nga yóbbu ko Fatick ci Saint-Sadio Dia pour ñu téye ko foofu faj ko ba xelam dellu si léegi bu ma xëyee sama xaalis jeex ma yore benn 25,000 lës ma jox ko maire bi ne ko boo demee ngeen paas yi léegi 5,000 bi ngeen dagg ci ticket 10,000 yi ngeen lekk ci maa ngi dem bi ma nee cëpp fii ci laa teggi sama teg daal di ko koy yónnee bi ma ko koy yónnee léegi am sama beneen mbokk dëkkandoo mi ngi fii sama yaay la mu lebal ma som ma boole ak sama teg yónnee ko fekk docteur yi ne boo amul 110,000 duñ ko entré léegi ma taxale ba am 110,000 ma teg ko ci table bi ba mu fa nekkee 40 jours la fa nekk muy 200,000 maire bi lépp fukki junni yi yooyu fay naa ko lépp lu mu fa amee bor fay naa ko demaat naa fa ay yoon ay rendez-vous ay yoon ba ñu taxali ko ak moom fi ñu toll nii sax dossier boobu bu ko léeguma ko ci hôpital boobu waaye nag fi ñu toll nii moom ñu ne feebaru olof la léegi ma topp olof yi fu ma xam wolof yi dem naa fa fu ma xam rek yaayam it fu mu xam dem na fa bi mu demee ba sonn dama ne ko mère mu ne ma ne ko indi na fi ndax xam naa ne jigéen néegam rek la xaj te bëgguma mu yóbbu ko foofu ñu di ko xor ñooñal ba muy gën a am stress bu gën a yokk feebaram ma ne ko léegi bàyyi ko ma téye ko sama néeg sama kër bu ko defee bu ma ko téye sama kër lu ma am def ku ma xam ma dem fa yóbbu ko fa ñu ñaanal ko ba lii ko dal taxali ko ak moom waaye nangootuma nga di ko yóbbu sax muy am stress boo xam ne foofu ndax sonn nga te mag nga te xale yi maanaam mënuñu ko accueillir. est-ce que góor ñu mel ne yow amati na ci àdduna. ah sama gars yi waaw ngor moom ma nga fa mu nekkoon pap maanaam ndox fa mu daan taa boo fa demee fekk fa tëb. lan nga ñu mën a wax ci loo dund ak moom ci lu neex loo xamante ni yéen ñaar partagé ngeen ko te ba àdduna di tukki doo ko mës a fàtte loolu lan la. waaw lu neex liñ dund moom mooy maanaam déggal na ma fu ma ko bàyyi fa laa koy fekk lu ma am kenn xamut lu ma ñàkk kenn xamut bàyyi nay mbokkam ànd ak man keroog bi ma tuddee ab taawam ne leen jox leen ma ko dama koy yóbbu ñu siisu moom moo siisu jël bagage am ànd ak man ñëw sama kër di ko toogal ma fii ñu bokk nekk fii gannaaw yàlla lépp mooma man duma ci dara. tey ban message ngay lancé képp kuy borom kër ndax gis nañ ñoo xamante ni dañoo sëy ak seen soxna wala soxna yi sëy ak seen borom kër alal moo leen ci dugaloon ñii dem nañ intérêt ñii mbirum àdduna feebar dikkal leen ñu won leen ginnaaw abandonné leen ak seen njaboot ñu nekk ci ay jafe-jafe yu doy waar sëñ Dame ban message ngay lancé képp kuy borom kër te yor soxna nekk ci biir këram nan la ñu war a mën a dundeek soxna yi ba lépp lu mën di xew ëllëg kenn du mën a dem bàyyi moromam message bi lan la. waaw man de li ma leen di dénk mooy kenn ku nekk ka nga nekkal jox ko cër mu jox la cër ngeen ànd jaamu yàlla loo am jox ko lu mu am bàyyee ko te xam ne loolu mooy li ñu yàlla sant man de kii ma yor man de lu ma man lu ma am dama ko koy yéene di jox ko lu mu am ma bàyyee ko waaw li nga xam ne nag mooy respect bi moom yàlla boole ñu ko loolu moom maa ko moom waaw bu amee xel jox la ko teel bu amul xel jox la ko teel te xam ne yàlla képp ku def lu baax du la seetaan képp ku def lu baax rek yàlla dina la may lu baax waaw. mu nekk lu am solo bay Pape Mbaye li ma ci gën a touché ci ay kàddoom wax dëgg yàlla nee na sa soxna lu mu am loo am
jox ko te lu mu am nga bàyyi kook moom bari na ci ñoo xamante ni tey wax dëgg yàlla seen soxna ca la mu am sax daanaka yéene wuñ ko te ba pare bëgg koo xañ loolu muy am ba noppi te duñ ko jox lu ko remplacer loolu dana yokk ay coow ci biir kër yi wax dëgg yàlla ay sëyu Iran Irak wax dëgg yàlla rayante guddi rayante bëccëg saagante ndey dóorante xastante waxtante lu ñaaw grande dame jàngal nañu nan la ñuy def bay mën a muñal suñuy soxna waaye jàngal na soxna yi nan la ñu mën a def pour muñal suñu njaboot gi ñu daal di déglu ki nga xamante ni moo waral mbir mi. bu la tooñee tamit nga jéggal ko te yàlla rek tax te xam ne bu doon ne mat na kon duñ ko muur di la ko indil nga di ko yor nekk ci kër gi ak moom waaw waaw di leen gërëm ndax paa bi yow mënuma laa fay di sant yàlla mi nga xam ne moo ñu bàyyi fii li may ñaan mooy yal na la yàlla fay lépp loo bëgg yal na la ko yàlla defal sama digganteeg daam daf maa bëgg daf maa yiir daf maa yërëm mënuma sa wax waaye dinaa wax ndax daam fóotal na ma toggal na ma balel na ma raxasal na ma sama doom yi moo leen di sangu moo leen di fóot bëggul naqari doomam bëggul naqari jabaram waaw suma sañoon nag képp kuy jigéen ku nekk nga diggal sa waajur diggal sa jëkkër man de ba ma fi nekkee ba tey aw ma fi xarit aw ma fi àndandoo aw ma fi kenn bu dul suñ mbootaay bi nga xam ne ni ñoom laa daan àndal ñoom kese laa fi amoon bu ma paree li may def maa ngi suñ kër gale su ma fa jógee su ma daan wooyee ma ñëw toog ñuy naan ataay su ma paree ci lool maa ngi koy gërëm moom di ko sant dama koy gërëm ba gërëm boo xam ne nii xuma fu ma koy tibbee ndax moom bu ko neexoon ba ma feebaree mun na maa dem yóbbu ci samay mbokk ba ma sonnee ndax nit ñi wax nañ ko mu yóbbu ko ci ay mbokkam ba ma feebaree munoon na maa yóbbu ci samay mbokk bala mu bàyyi ma ci mbedd bi may taxawaalu loolu yëpp defu bu demee mbuus mi day fees del lu ne lay indi kelemanti banaan pam lu ne lay indi ndax bëggul daaw lu ma naqari bëggul daaw lu naqari dooma man nag suma sañoon dama koy ñaanal doom yu góor yi mu am na kenn mu ngi Dakar ñu toog ba yóbbu ko ma loolu laa koy ñaan loolu rek laa koy ñaan ci maag moom lu dund lu neex loo xam ne duma ko fàtte ndax lu tax ñu dund lu neex duma ko fàtte mënuma koo bàyyi mënuma koo def sama yaay ba ma fa nekkee sax sama xel mi yëpp si moom lay nekk su waxee ma ne ko damay dem màggal gi bi may ñëw dama bépp donc damay màggal ndax daam dong xale tëbëg si dong laa defee fu ñëw
waaye moom mënuma leen a fay. ah yàlla rek kay. yàlla moo leen di fay. sëñ Abdou Karim Pape ak sëñ Taramba. tey jële biñ la jële ci suuf tey nga nar a fanaan sa guddi gu jëkk ci sa kaw lal lan la def. loolu tey yóbbu na ma fu sore tey yóbbu na ma fu sore looloo taxoon ma doon doon ndax damaa xam ne daam satul ci kenn yaayam gaañu na baayam gaañu na ay mbokkam ñu ngi fi waaye xam nga rek mbokku léegi duñ dimbale kenn maa ngi moom dong ak sama ñaar doom yi ñun ñaar dong ñoo fi nekk may ñaan lépp loo xam ne nii maa ngi ko defoon na ma ko baal lépp lu ma ko defoon na ma ko baal lépp loo xam ne ni defoon na ma ko def na ma ko baal te yow tamit mënuma laa fay lu ma lay ñaanal mooy sa liggéey bi yàlla nga toog mu dem kanam waaw yàlla may la su ko sa njaboot. bëgg naa xam tamit wàllu feebar bi métit yi ndax mi ngi wàññeeku wala fan la tolluwaay feebar bi toll. feebar bi moom métit bi mi ngi wàññeeku ndax xam nga ne lii mënuma ko woon dañ fi ñëw keroog lii mënuma ko woon bu dul loos bi moo ma sonal ak bopp bi loolu dong moo ma sonal may ñaan nag sama moromu jigéen ñu tarbu seen dëkkër yi di leen toppatoo di topp seen waajur di toppatoo seen waajur di toppatoo seen njëkk yi di toppatoo seen goro yi man benn njëkk dong laa am rakku daam la nekku fi xam naa dafa dem jaay dañ may ñaan képp ku nga xam ne ni ak sama ak ay doom baayam ñoom ñëpp ñu ngi fi dama leen di ñaanal lépp ndax mbay male kële ndax mbay mee sama moo nekk sun mee moo nekk sun mee mbootaay. tey li ma bëgg xam naa ne te jëlee nañ la ci tëraayu suuf teg la ci kaw matelas waaye sama bëgg-bëgg jëm ci ami internet yi sama bëgg-bëgg jëm ci ñi nga xamante ni ñooy defkat lu baax yi képp ku am mbégte ci couple bi képp koo xamante ni am nga ci ñoom yéene Pape Niang nee na kaay leen ngeen ànd jàppale ñu ngir ñu miire kër gi ndax xam ngeen ni kër gi daam bu xëyee dem uti lu mu dundalee soxnaam si ak njabootam gi xar mën na fee dugg bëy mën na fee dugg dara benn mala mën na fee dugg fekk Nafi fi mu tëdd mu gaañ ko wala mu gaañ ko te bu boobaa loolu dina doy waar te loolu ni ñu koy dimbali mooy ñaar rek lay sàkku ñu pentiir kër gi li may sàkku mooy ñu miire kër gi li may sàkku mooy ba tey ñu utal leen wanag boo xamante ni wax dëgg yàlla dinañ ci mën di suturlu te yàlla rek a tax ana ñi nga xamante ni ñooy jaamukatu yàlla yi ana ñi nga xamante ni ñooy defkatu lu baax yi ana ñi nga xamante ni ñooy sàkkukatu ngërmande yàlla yi Pape Niang social nee na kaay leen ñu jàppale Serigne Dame miire këram kaay leen ñu jàppale Serigne Dame suturaal ko te yàlla rek tax ndax li ngeen ko jot a defal rek tawféex la waaye bu ngeen ci defee lool rek day gën a tawféex kon mention spéciale à tous les bonnes volontés mention spéciale à tous les
à tous les bonnes volontés waaye plus particulièrement ñi nga xamante ni ñooy ànd ak Pape Niang di partager vidéo yi jiital ci ki nga xamante ni mooy Ndeye Fata Mbacké ndindiactu.net waaye teg ci ki nga xamante ni mooy Baye Modou mi yokk TikTok Galsen wax dëgg yàlla ak mbooleem koo xamante ni mi ngi partager vidéo yi mbégte gi fu ko waay natt rek weesu na ko ginnaaw Olof Ndiaye nee na buñ nee diw baax na lan lañ ca teg laaj leen ndax mbokk yaa ko wax daam wax nañu waaye mënuñu wax lépp Nafi wax nañu waaye mënuñu wax lépp lii leen indi woon ngir bégal leen dinañ déglu ñaar ba ñetti ci ay nit ci kër gi ñu daal di def témoignage ci daam balaa loolu ñu daal di leen di bàyyi daam ànd ak soxnaam yéeg ci kaw lalam ñu daal di kottante wax dëgg yàlla jàngal nañ message bu am solo képp ku am borom kër wax nañ la nan nga war a mën a dundee waaye képp koo xamante ni yor nga soxna wax nañ la it nan nga war a dundee ñaari kàddu yi bu ngeen ci jàppee incha allahu rabbul alamin suñu borom dina def lépp tawféex maa ngi ñaan yàlla li nga xamante ni mooy Saint-Valentin balaa muy yegsi ñu ñëw fii indilaat leen daam ak ki nga xamante ni moom moo di Nafi jamono boobu nag maa ngi ñaan yàlla na fekk yéene bi ma am ci kër gi mu mat te yàlla mën na ko yàlla def ñu daal di leen di bàyyi ñu daal di yëg ci kaw. aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde ha gore njam fo heewi e dow golle bonde asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm Pape Niang yàlla na la yàlla fay ndax daam mi ku ko dimbali soxnaam si nga xam ne dafa sonnoon na sonn bay bëgg a dee daam jàmbaar lool daam bàyyiwu ko mu wéet daam di ko dimbali moo koy sang moo koy fab moo koy defal lépp kon nag Pape Niang ca kaw ca kanam ci lu baax loo bëgg yal na la ko yàlla defal ci barke Serigne Fallou Mbacké borom Ndindi ndax nit ku sonn moom ku ko dimbali mbaa ku feebar ku ko faj mbaa ku xiif nga jox ko mu lekk yàlla rek moo lay fay Pape Niang yal na la yàlla fay ci barke Sëñ Fallou nga dund téeméeri at ak juróom fukk am. daam mi danoo yàgg ndax maa ngi yaayam ak papaam la woon daam coonaam bii dafa tàmbalee ci Nafi mi coona baa nga tàmbalee ca maam Samba Sën ma ko jur maam Samba Sën yàlla jàpp ko muy dem daam topp penk bi di wëri baay daaw Samba di ko wëri ba fekk ko ca barbar ba ca doli mu daanu fa faatu daam jële ko fa indi fii jébbal ko sun borom ñu ne ndax daam day noppal yaayam ne dara daam ne ci maam daa ba maam daag yàlla jël ko ñu defe ne daam day noppal mu takk soxnaam sii am ci doomam ji jigéen ji doom ji fer mu nekk doom ji góor ji judd maaseeg sama sët bii keroog bis bañ ko tuddalee ba ci ëllëg la sama sët bi judd gone gi mosut ween xamut lu soom nit mer keroog ba mu ne yëkkat jooy dikk ne ma yaa fayal kaay ma ne ko lu xew mu ne sama liir bi xaw ma nu ma koy def mu ne lu ma ko dara ma ne ko indi mu meeb si yoo baag laytaaya ak liir ba jox ma yóbbu sama kër maag liir ba bu nit ñi nelaw ma yor saa biberon bu ma defar gone gi naan ma yor liir ba mi ngi nii tey fu ma ne ma fekk ma fa daam ñu defe ne day nopp lu mu Nafi ne dara daam lu ma juróom benni at yootu juróom ñaar daam noppalu daam mi moo des gor moo dib julli waaye jabaram ji itam moo baax moo des gor moo dib julli ndax jabaram ji yem na ci sunuy loxo ba muy nit set wecc silvise doxiwut waxiwut man mii daf ma daan fóotal fu ma toog ma fekk ma fa ñu bokk dend suñ ñaari kër yi di benn daam mii de damaa wéru dem keroog moo tax man lii ngeen di wax yëpp gisul leen ma fi ndax man juróomi at a ngi sama bekk bii lañ ma indil barki dem fa ma toog kooku mënut a dimbaleeti kenn waaye ba may man maa ngi moom a war jërëjëf yal na leen yàlla defal jàmm te dara jomb ko nag lépp a ngi ñëw. e waay ni Pape Niang ku mu jaral na nga tàccu moo ma ko jaral e waay Pape Niang neexu leenam e waay Pape Niang neexu leenam e waay ku sa yaay manoon yaayam doom ja yaa ko man e waay ku sa baay manoon baayam doom ja yaa ko man Pape jiitu na leen sani karawaas gi daan leen jëlu bu ñu dootul mi mbàkku woo damu woo yaa yewen gore li la yàlla jox nga jox ko ñi la yaakaar deseeg sangor e waay yow ko fi gënul ma bëgg sa jikko dama doon wër ku baaxe waajange ko
ko baaxee e waay ne Pape Niang papa mu neex ma kenn du ma tere e waay doom bu juddoo sant Niang ñaanal mu dund e ne dina am jom dina faj gàcce bay bala nuru e waay ñetti samba yi ci réew mi dara dalu la ci doo samba allar samba taxawalu samba boy kuy wekku njoowaan danga yaakaara feexlu ba fajar ku sa reeri bay doy doo xaaraani bañ di la ba ma Pape Niang yow ko fi gënul ma bëgg sa jikko Pape Niang dama doon wër ko baaxee waajange ko fi gënul ma bëgg sa jikko dama doon wër ko baaxee ne Pape Niang daam ngoma ma fi yónni te dinaa ko wax e waay na fi seena ma fi yónni te dinaa ko wax nee na sagal gi nga ko sagal ak teral gi nga ko teral bur Yàlla la ko fi fayal Pape Niang ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg wol ma say Pape Niang lii bu ko defalee ñun ñii la ko defal ñun ñii di ay mbokkam ca fajar ba tey xolal kaye yi laa doon jënd 6 heures du matin ba tey maa ngi fi ba ngeen di wàcc fii la ma fekk ba tey ñibbiwuma ndax nit bu sa xol seddee nit ku ko defal sa mbokk sa xol war na cee sedd ak dëkkandoo yeeg yow Pape Niang yàlla na nga dund millions yi at padagin ho ho e waay sa padagin ho ho e waay sa padagin ho Pape Niang Pape ba mu neex ma kenn du ma tere Pape Niang neexulee na Pape Niang neexulee na e sa padagin ho ho padagin ho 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 Pape Niang de duñu seetaan ñu fii ñaaw Pape Niang de duñu seetaan ñu fii ñaaw ah fa lëndëm ci biir xolam fa la ñu dugal eh Pape Niang doom bu juddoo sant Niang ñaanal mu dund dina am jom dina faj gàcce way bala neex day ànd ak musique way bala neex day ànd ak sabar e waay tarandang dang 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 randandandandandang Pape Niang ku mu jaral nanga tàccu moo ma ko jaral Pape Niang neexulee na e ñetti samba yi ci réew mi dara dalu la ci doo samba Allah samba taxawalu samba boy ku sa yaay manoon yaayam doom ja yaa ko man ku sa baay manoon baayam doom ja baak e waay sa padagin ho ho